papay Mourtala ñu ngi fii toog ak ki nga xam ne moom mooy yaayam du ci bari mu gis fekke ko yaay booy ñu ngi lay nuyu di la mastaw di la jàll nu bokk waaye anam bi sa doom demee di anam bu métti ndax mën nga doon ñëwal ci fee yi nan la ko annoncé. waaw man dama asalaamaaleykum maa leen di nuyu di leen ziar dama màggali woon maa moom ñoo ànd ñoo jóge fii talaata ci suba ñu ngi egg Touba ay 4 heures bi ñu xëyee ci suba si mu nekk ci liggéey bi bon woon man ma añ ba pare ma dem jumaa ja ziyaara ji ñoo demee jumaa ja ziyaara ji ma wàññeeku waat mu fekk ko ci kër gi laaj ko rakkam mu ne ma mi ngi ci benn xaritam man ma wane ginnaaw dem ci ginnaaw mu ne ma maa ngi dem ziyaara ji ma ne ko waa baax na ma kontaan ba toogee ba ay 22 heures benn xaritam daal di ñëw woo ma ne ma yaay ma gis la ñu génn ma ne ma nee nañ de Mourtala ñoom dañ doon jote ba jam nañ ko ma ne ko jam ma ne ma waa 5 minutes après docteur bi woo ma ne ma soxna si naa def ma ne ko maa ngi fi rek mu ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi Touba ma ne ma yaay Mourtala ma ne ko waaw ma ne ma ñëwal fekk ma ci hôpital bi léegi ma ne ko dafa urgent ma ne ma waa dafa urgent kay ma jóg dem bi ma jógee dem man jam sax lañ ma waxoon mais bi ma demee ci laa fekk muy dañ koo gor. d'accord dañ koo gor mais ba tey leeralul la kan la doon joteel ak ki ko gor def ñaawte booba kan la ndax ku xamante ne ma loolu dox daja la. waaw ci la ma docteur bi ne ma nee nañ benn borom charretier la joteeloon ci garage daaru bi. mu daal di koy gor man docteur bi sax ma ko xamal. ki ma xam ma jàppanteel xamu ko. dama ko dox daja la rek. loolu dama wax. benn borom charretier est-ce que war nay dox di liggéey di gàddu jaasi mel ni kuy jaay yàpp wala kuy gor ay matt ci màggal Touba. doy na waar trop xaw ma liggéey ko fa tax a jóg xaw ma lan la kenn xamul waaw. ñu ne ñu après jot ngaa gis ki nga xam ne moom mooy borom saret bi ko gor jot nga ko gis. déedéet gisuma ko dëgg yàlla gisuma ko gisante wu ma ak moom daal dem naa ba gis sama doom gisuma ko man ma laa ne kii la. bi nga gisee sa doom muy ci anam bu metti anam bu doy waar. waaw anam bu metti moom wax dëgg yàlla ma ko gisee moom mu tëdd moom xol yi tooy na boobu jamono moom dëgg yàlla. ba ma doon dikkireel say Mourtala ban xale la ci xale yi. waaw xale la rek comme xale yi mais xale bu am kersa xale bu am avenir ndax ren sax wax dëgg yàlla def na candidat libre da doon jàng ba ci ka yàgg. mu bàyyi mu ne day dem liggéeyi ndax jàppale ñu ci kër gi dem na ba def candidat libre ndax bu woon def benn formation yàlla dogal amul ñu waajal dem màggal waaye lii la yàlla dogal ñu sant yàlla rek. muy sa doom tey mu dem ci anam bu gaaw bi tey lan moo la gën a marqué ci moom loolu xam ne mënatul génn sa bopp. dëgg wax dëgg yàlla moom bi ma ko fekkee mu tëdd moom image boobu moom mënu ma ko génnee sans boobu. gis naa ko mais sant yàlla rek. ki jëf-jëf ju ñaaw ji faat ko ci anam bi nga wax ko lan xamal ni ko ni tas nga yaakaar te def nga lu ñaaw. xëy na moom it loolu la yàlla dogal ci moom rek li xale yi di wax yëpp nee naa ko xëy na moom it yàlla dogal ci moom. xëy na ñun lii lañu am moom it li mu am metti na mais nag nañ boole yëpp sant yàlla rek. loo koy ñaanal. sant yàlla rek yal na yàlla def li gën ci moom rek. comme natt bu ko yàlla teg la rek yal na ko yàlla oyofal ci boppam rek comme ni ñuy oyofalalee rek. denc nañ ba pare ana lan ngay wax yoon parce que bari na ñuy faat nit ñaari at ñetti at ñu gën a dox seen soxla lan ngay wax yoon ñu gën a xam ne tànk rey gi léegi dafa am lu koy faj. bari na noonu trop wax dëgg yàlla bari na trop. ndax nga xëy génn rek ñu dellu si rek ñu ne la faat nañ sa doom dëgg yàlla bari na trop nañ na yoon xam daal nu mu ciy def. ñu xool bu baax luñ ciy taxawee dëgg yàlla ku ko yàlla nattoo tamit metti na trop dëgg yàlla. jërëjëf ñu ngi lay masaw bu baax. jërëjëf yàlla na la yàlla may lu ko wóotu. te yàlla may lu xolu muñ. jërëjëf bokk kon kàddu yi la yaayam yëkkati ñu ngi sant yàlla baax di ñaan daal Mourtala bi dem suñu borom yërëm ko te jéggal ko yàlla na coonaam yam fii waaye nanu xoolaat dëgg-dëgg wàllu ray gi da ngay toog sa biir kër ñu fekk la fa ray la nga génn di liggéey ñu dab la ray la nga tëdd di nelaw ñu daal lay fekk nga nelaw ñu ray la dafay metti doo xam fan la nit di muccee mais ñu ngi féliciter encore une fois sunu police bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey bu am solo ndax nit ku faat nit balaa def ab ji ñu teg la loxo leneen li ñu leen di dolliwaat ndax am xel du doy mooy que ni kuñ ci jàpp rek nan la fexe teg loo xam ne ba ngay dee doo ko fàtte sa njaboot du ko fàtte parce que nag bakkan du lu nuy fowee yàlla na ñëpp am jàmm jërë ngeen jëf.
jërëjëf.